bismillahi irrahmani irrahim rabbi srah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli bokk ni déglu te duñu seetaan asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu Sud FM seen rajo seen jitaay mu tuddee alkitab ngeen koy am aju mu jot ci waxtu wi dellu si na di leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk al imam al oustaz al haaji al mbay seen mbokk alaaji sëriñ Mbàkke Sylla ak seen mbokk Alioune Sall ginnaaw bi ñu sante sunu borom subhanahu wa taala julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër da defal alsaan ci mi nekk ci xarala bi di sànni wax ji ci jaww ji ba ngeen ko déggee ñu nekk ci la ma xam mbaakool ngi jaajëfal ndooy mi nga xam ne moom tam moo nekk ci wàllu caméra yi di ko caméra ba yéen ñi nekk Canada ngeen mën ni ko seetaan sama gaay ngi ni toog Oustaz Alioune asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. alaaji sëriñ Mbàkke asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. nu bàyyi leen ngeen nuyoonteeg way déglu yeeg way seetaan yi. tabarkalla fay la nuyoo yóbbante la nuyuwaat la nuyu waa biir réew mi waa bitim réew bela nuyoo nag sama cousin bi sëñ Mbàkke nuyoo bi yàlla na ko fekk jàmm ak sago mu ne topp nga sa bëgg. alaaji Mbàkke du ma la wuyu sax maa ngi lay fay nuyoo bu baax a baax jërëjëf yaa Oustaz ñoo ngi lay nuyu di la ziyaare ci àjjuma ji di la beral am nuyoo di la wàccee sa wàccuwaay di fay nuyoo tey nuyu grand sëriñ grand muxaddam chef de quartier imam alhaaji Oustaz Alioune Mbaye borom Pikine ak Dalifort ak Kër Massar ak ñàgg ak taseet ba léegi li ma la wax yëpp faaw nga yokkaat dara ak ñàgg ak taseet kon baax na borom ñàgg ak taseet nu jotaay bi tëddee incha allah oustaz suñ ko doon defee lañ koy defee def nga ñetti xaaj bu njëkk yi ñu suñu laaj ngeen say tontu bu diisee jotee ñu bi téléphone bàyyi mbokk yi ñu seen laaj seen commentaire te gàttal ko bu diisee demee ba tey fanweeri simili la ñu jëm a tontu laaj yi nga xam ne ñooy frot yomb ñu tontu ko yombal ñu notu ko ba dellusiwaat fi incha allah su boobaa xaaj Mbàkke ki bëgg a jokk ñun ti nekk ci biir réew mi jërëjëf Oustaz bu dee ku nekk ci biir réew mi ni nga ko waxee day woote ci 88 628 88 88 bu nekkee bitim réew ñooy wootee ci 33 841 00 39 0039 kon nag mbokk yi 9h jot na ba teg fukki simili ak juróom-ñett ci Sud FM seen rajo ñu daal di tàmbali suñu jotaay bi nga xam ne moo di alkitab di tàmbali 9h di jeex midi tabarakallahu fenn fu nekk nag nit nekk fa ci biir réew mi ci bitim réew région yi département yi arrondissement yi ku ci ne fa nga nekk ñu ngi la fay fekk ne la asalaamualeykum daal di tabarakallahu tàmbali nuyoo bi tamit teg ñi nga xam ne ñooy sol buluus nekk ci hôpitaux yi tabarakallahu di taxawu malade yi yéen ñooñu asalaamaaleykum masoor duñu ko fàtte waaye ba ca nga xam ne mooy bale saal yi moom tam asalaamaaleykum bu ñu jógee tabarakallahu ñi nga xam ne ñoom tam dañuy faj waaye nag ñu ngi ci clinique yi yéen tam ahlu clinique asalaamaaleykum buñ ci jógee tabarakallahu dem ñi nga xam ne ñoom tam xam naa danañ faj wala danañ ñaan waaye ci mbirum leneen lañ koy def yéen ñooñu ña cay def nam no nekke noona asalaamaaleykum jaaykat yi ak luñ mën di jaay te xëy di jaay yéen jaaykat yi asalaamaaleykum yéen ñi nekk ci yoon wi di dem marché ba te àggagu leen te romb rajo boo xam ne bii Sud FM la jàpp yéen ñooñu asalaamualeykum garagiste yi te mooy ñi nga xam ne xëy na ñoo nekk ci oto yi tabarakallah di noddanti di defaraat di peinture yéen ñooñu asalaamualeykum taximaan yi jaune noir yi asalaamualeykum war gaynde yi yéen tam asalaamualeykum njaga njaay yi ak super yi ak Dakar dem dikk yi ak Sénégal dem dikk yi yéen tam yàlla na ngeen dem tey dikk asalaamualeykum BRT asalaamaaleykum yéen waa TER asalaamaaleykum xam naa fan yi di ñëw incha allah jombul danañ ñëw ca Kër Mbay Fall jéem a mos nag TER bi dugg ci tuuti seet ba xam asalaamaaleykum yéen ñi nga xam ne yéen nekk ci gaar yi tabarakallah tey toppatoo ñu yëg ak wàcc yéen tam asalaamaaleykum jaaykatu fëgg jaay asalaamaaleykum ñuy jaay dàll yu bees wala ñuy jaay ñoom tam fëgg jaay dàll yéen tam asalaamaaleykum sonn ngeen ci liggéey bi waaye noonu la tabarakallahu fii kabadin la sunu borom waxoon ci alxuraanul karim yéen ñi nekk seen bureau entreprise la wala société la yéen tam asalaamaaleykum ñeen ñi nga xam ne yéen ay ilimaan yi notable yi chef de quartier yi tabarakallahu yéen tam asalaamaaleykum
ustaas yi nga xam ne jamono ji ñu ngi ci télé yi ñu ngi ci rajo yi di def lu mel nii ñu def wala nu ko gën a jekk te gën koo jotal yéen ustaas yooyu asalaamaaleykum. ustaas yi nga xam ne bu imaam di bëgg a ñëw ci jàkk ji ñoom ñoo koy defal bayaan ustaas bayaan asalaamaaleykum. yéen ñi nga xam ne tam tabarakallahu yéenay bilaali jàkk yi di noddu nit ñi di ñëw ngeen di noddu fajar ak yooyu yéen tam asalaamaaleykum. sunu góor ga atuloo ndeysaan ca jumaay jëppal asalaamaaleykum alu jëppal. commissaire yaay tabarakallah nuyoo baag noonu ma teg ko ci loxol commissaire Ndaw asalaamaaleykum. Ndamaraas asalaamaaleykum. kanka yéeri asalaamaaleykum. maçon yi moolkat yi yéen tam asalaamaaleykum. les ferrailleurs asalaamaaleykum. nuyoo baag nu ci loxol Adja Zeynabou Seck tabarakallah kunun central Adja Zeynabou asalaamaaleykum. mbokk yi daal ni coow bitim réew nag fu ab Sénégalais nekk ci bitim réew ña ca Brésil asalaamaaleykum. ña ca Amérique asalaamaaleykum. ñi toll Nicaragua te àgg gu ñu yéen ñooñu asalaamaaleykum. yéen ñi àgg démb yéen ñi àgg barki démb ak yéen ñi àgg ci weer wala ñu génn asalaamaaleykum. Espagne les Sénégalais asalaamaaleykum. Côte d'Ivoire asalaamaaleykum. gaynde yi déggut jat asalaamaaleykum. gaynde yi nangu ñu leen jat bañ nekk gaynde teraanga ñu ngi ñëw ci seen kaw asalaamaaleykum les gaynde. Brésil la ñuy dem ne leen asalaamaaleykum. Argentine tam Sénégal ya fa nekk ñu leen asalaamaaleykum. Japon fa la Pape Mor Diaw nekk Pape Mor Diaw nuyoo baa ngi noonu jox ko waa diaspora bi yëpp Pape Mor asalaamaaleykum. et puis yaakaar naa ne doox na liggéey ba te doox na di nu déglu dooxo asalaamaaleykum. Adja Aïda Fall asalaamaaleykum. mbokk yi bu ngeen xoolee seen montor 9h jot na ba teg 22 minutes ngeen jàpp 23 su ma saana jot nag damay walbatiku ñëw fekk Oustaz Alioune ne ko Oustaz asalaamaaleykum. bu ko dee mayit ma ni waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbarke asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. tafaddala mashkurayni fajalakum allahu xayra. barakallahu fika wa fi malika wa fi ahlika wa fi jaybika. alhamdulilah amin. sëñ Mbacke yàgg naa nuyu amati na solo. lool waaw. Oustaz waa Nicaragua yi ngay nuyu. yow daa mel ne da nga leen di encouragé ci dem bi. ah du ma leen découragé de waaye du ma leen découragé de ndax alxuraan du encouragé kenn ma di ko découragé. déedéet alxuraan kay encouragé wul kuy clandestin nag Oustaz. loolu nga wax. kuy clandestin. man dama lay laaj loolu nga wax. loolu laa am ngeen astaghfirullah bokk. waaw kay. astaghfirullah ma ba jiw xut ba waaye kuy clandestin kay xanaa. dafa am tukki yoo xam ne kenn du ko tàggoo ku tàggoo doo dem. yonent bi tàggoon waa Màkka du dem Madina. booy Oustaz. déet nag. waaw kay gën ma xam naa gémmiñ ala daaku gémmiñ ala daaku da waaye Oustaz xaa ma génn boobu waaye nag xam naa daal dafa mel daal sawar nga ci ñu dem maintenant bu ñu jaaroon ci yoon wi wala ñu jaar pour légal. moom wiiw merci waaye jaar bi ñuy dee ñuy des àll bi. Oustaz Alioune. kiiwaan la sur population jeunesse bi mi ngi jeex mi ngi wàññeeku. dëgg la de loolu lépp dëgg la de. waaye. xale yi bis bu la yàlla na xéwalee ba nga fekk leen fañ nekk. fekk leen 116. ca Amérique. ñuy door a ñëw. ñuy ànd ak seen frère buñ bokkal ndey ak baay solu ko ci yoon wi. ak seen yaay diw des na ca yoon wa. yaay jëkkëris dee. demin yooyu boo ko settantale ba seet ko. mooy loolu de. c'est-à-dire maanaam léegi loo koy laay wax kat kon est-ce que dem ci clandestinité bi moom. waaw clandestinité moom ñun ñoo ko ci def. waaw ñun ñoo ko ci def. daal li ma xalaatoon daal en tant que imam yow. en tant que responsable. nañu jaar ci yoon ku jaar ci yoon moom bu ko sax gestu ba naan ko waaw góor. man daal sax li ma xam moom mooy. ñi nga xam ne ñooy dem. li leen tax a dem. kum ñulug nga dem. li leen tax a dem.
am na ku mu yóbbu woon Gàmbi mu doon jaay ay yëf am na ku mu yóbbu cël ma xambaakol muy def yëf am na ku mu jële ci région yi indi ko Dakar am na ku mu jële Dakar yóbbu ko ci yeneen dëkk yi te ku tàggoo ne maa ngi dem jaar ci yoon yi bu yoon wi naa neexoon kay xam nga kenn du mu tëdd foo demee fii ci fi ñuy defaree passeport yi mu nga fees del waaw foofu bu doon ne ku ñaan visa dëkk sàngam ñu may la kenn du jaar ci yoon wi seetloo waaw loolu moom kon kenn du jaar ci yoon bu dox waaw bu dee Nicaragua sax moom xam naa yoon wee gudd waaye du tukki bu jaarut ci yoon par rapport ak gaal yi ndax ñiy dem ci aéroport bi la ñuy déparé ci ay réew la ñuy jaar ci ay réew ba àgg ci réew moo xam ne digganteem ak Amérique daa amut visa comme ni Sénégal ak Gambie mel. bu ko defee ñu jaar ca frontière ba ñu téye leen saytu leen dugal leen ci dëkk ba léegi nag yoon waa gudd rek te miinuñ ko woon waaye par rapport ak dem ci gaal yi nga xam ne dem ci gaal yi nga xam ne dañ naan xaru laak lu xaru maanaam risque laak am na ay kii ak yooyu Nicaragua moom jigéen ñi sax am na ñu fa jaar dem waaw yoon waa gudd bari ay risque rek comme ni tukki yëpp amee risque boo xasee wàcc Nicaragua waaw loolu daa mel ne looloo ci am macha allah loolu mooy différence bi am na solo kon nag alhamdulilah kon nag tawarkalla yow da ngaa ragal dee rek da ngaa jàpp ne booy bu ñemee dañuy kii noonu rek nga commencé ñu mu tuddati waaye amul problème amul problème kon nag baax na kon nag nañ nuyu leen waaw ñu ngi lay yow ba nga doon dem Gambie clandestin woon Gambie di yoon laa jaar fan yoon pompier laa dem dugg oto ñi itam aéroport lañ dem jël avion waaw d'accord moom koy Gambie kii moom koy yooyu yëpp mën a nekk li ma dul d'accord man clandestinité bàyyi ba guddi nga ngàbb sa saak amoo këyit amoo benn papier dugg ci gaal goo xam ne amoo bant amoo dara yaakaar rek nga jaar yaakaar dong ba daal loolu laay xam naa ne daal gone nga daa faatu Madina ñu koy bëgg a denc di sànni kaddu am ca ñuy sànni kaddu ne ko jàmbaar nga de Madina nga juddoo fi nga màgge fi nga yaroo fi nga faatu fi lay denc nii yuntu ne ko tëggoo ko da nga koo xas ne ko laytahoo maata fii xayri mawlidihi wallaahi ndeysaan loolu la ko wax keroog loolu amul mafhum waaw man de man tux bi laa wax rek yéegi nag man tux waaw ok ak a neexoon mu dee feneen fu mu juddoo waaw loolu de am na yaakaar naa am na dégg de waaw man de li ma ci dégg mooy parce que tam dañuy bañ nga tëdd fi rek ne waa paral demoo fenn puusoo paasoo ba dee fekk la fi dañuy bañ waaye nag di mën nga fi nekk itam di liggéey di tedd waaye nag ba tukki dab la nga seet voie bu normal nga dem tukki ci ki doon wax de mooy alayhi salaam def na ko de laytahu maata fii xayri mawlidihi xëñ waaw mooy boo yemee man tux bi rek moom ko dégg nga yàgg nag war a buub rek daa dem si yoon te mën nga dem sax bàyyi fi loo xam ne moo gën fa nga jëm laytahu maata fii xayri mawlidihi mbay de buntu bi ngay ubbi de daa xóot daa ko nekk nga koy déggee rek waaw daa xóot daal waaye mi ngoogu daal ay jërëjëf mi ngoogu am na solo kon ala kulli xaal waaw ay borom xam-xam ñu ko doon def siyaax de fañ ko dugal mooy alhijratu fa lañ ko dugal fañ ko dugal mooy waman yu haajir fa lañ ko dugal fañ ko dugal mooy ñi nga xam ne dañoo nekk foo xam ne li ñuy liggéey mënuñu koo liggéey fii dëkk foofu la ko borom xam-xam boobu dugal moo tax siyaax boobu moo koy bu ma ko jëlee exemple ci yow rek xam nga teew da nga doon tee fa nga ko jël loolu la ñu wax de waaw ba ma jógee Louga waaw ci loolu laa jëmoon waaw jaay ay xar waaw oustaz ku la fekkoon ci xar yi nga kaalawu kon tey lii du am tey waaye xam nga rek suñu borom moom man tam su ma tëddoon Louga waaw tëddoon Louga doo gis góor gi moom mooy téye la fi jeex na kon nag baax na kër yi mooy tax am kër bi ñu koy tudde rek macha allah mais ci nuyoo yi Oustaz Mbaye am na nag ñuy kaas Oustaz defe naa mooy fonctionnaire yi ñooy ñan ñoom am na ku ne moom maanaam fonctionnaire yi ñoom kay duñ leen tudd fonctionnaire li ci gën a jege ci dégg mooy ko xam ni kii ab état koy liggéeyloo bu ñu ko jëlee noonu rek mu gën a neex a dégg d'accord bu yaatoo nag mooy fonctionnaire mooy képp ku am fonction bu muy xëy di ca dem ak a ñëw ok ñu ne diw am na fonction ñu tudd ko fonctionnaire yi d'accord dafa am ku tudd Basirou Sougou ne ñun fonctionnaire yi nag moom duñ bokk ci nuyoo yi kay fonctionnaire asalaamaaleykum jàmm ne ñooy Oustaz ak it commissariat yi defe naa am na ko daan ñun commissariat yi waa commissaire yi waaw moom tudd naa leen tudd nga leen ba jox nuyoo bi commissaire Ndaw commissaire daa am commissaire bu sant Ndaw commissaire Issa Ndaw waaw est-ce que nekkoo di ko baabaaleeg yooyu waaw xam nga police bi daf maa jàpp ca télé ba waaw muy wuyu téléphone waaw mu ñëw ba ci man ne ma droitel ma droite ndeysaan daal di ki ma doon woo
xaaral dafa am ku ma jàpp. mu ne ma yaa Alioune Sall mu ne ko waaw mu ne ma yow bu la sama yaay jàppee ma ne ko tegal fii sama per. waaw nga xam ne mucc nga yow. yow moom tegal fi sama per bi. am doo ko daal du la jàpp. moo tax it de commissaire Ndaw daal damaa xam da nga koy baab. léegi lay. amoon nañ gouverneur bu sant Ndaw mooy Mouhamadou Moustapha Ndaw. waaw nekkoon na Saint-Louis ginnaaw mu nekk Diourbel nekk Thiès. léegi nekk defe naa mi ngi Dakar. waaw d'accord daf ma daan wax naan ma sa waa ji daal buy jaar ci dëkk bi wax ma ko rek ma wax agent yi ñu jàppal ma ko ci buntu dëkk ba indil ma ko indil ma ko sama bureau bi mu wax ma lu mu ñu yebee. ndeysaan. yàlla na ko yàlla yokk wér. amiin yaa rabbal aalamiin ndeysaan gaa yu baax lañ ndeysaan. ku baax la wallaay ndeysaan Ayca Mbaye borom clandestin Ayca clandestin bu mag bi Ayca. saa tey nag bëggoon ñu dem Côte d'Ivoire. am na li naan li ku li maqaamil maqaal. li naan. wuuti ñoom Pape Dieng. waaw wuuti ñoom Pape Dieng sëñ Moussa Sy Al Moussa daa woon da ko wax bi ñuy nekk ci digg liggéey bi. wax ne ku sa réew jóg te jógoo sa fayda des na. ku sa kilifa jóg te jógoo sa fayda des na. ndeysaan. ku sa diina jóg te jógoo sa fayda des na. daa war na ko wax. am solo la. mu ngoog léegi nag comme li ku li maqaam jamono bi toll nii genn wàllu Sénégal yëpp li ci ëpp seen xel nga Côte d'Ivoire. tey ma bëggoon nga tegal ñu philosophie football. warkal football lan lañ ci mën a jàngee ci côté diine. jërëjëf laaj bi am na solo. dafa am ci àdduna ñuy wax ay mutasawifuun. mutasawifuun yi ñooy fexe ba nit. ñu defar ay yëg-yëgam. al mutasawif. mooy koo xam ne ki dañuy fexe ba defar ay yëg-yëgam. bu demee ca course ba. fas yay daw. moom muy jàng ca dawu fas ya. waaw bu ñu defaree sa yëg-yëg ci ngay mën a jànge. waaw ci ngay mën a jàng loolu. fas yi taxaw def yaramu neen su lu ñu yëre. te ñëpp ñu leen seetaan. ndeysaan. fas yi taxaw su lu ñu yëre. te ñëpp toog di leen seetaan. seetaan fas wuy kër bi di daw. jaral leen dëgg bi yee. te boo toogee fii léegi te abati romb la fas way daw. te doo ko seetaan. wax nga dëgg. way yëg-yëg yooyu ñoo daan def bu ñëwee ci ngénte jàng ci liir bi waaw kii moom lu mu nu defal. waaw ba tax ñu fee daje. te ko nuyu du la fay. koy dem ba koy waaw moom liir bi. wax nga dëgg tojul fenn de. tojul fenn. non tojugul fenn waaw. kuy dem boo ko tàggoo du la ne nuyu waa kër ga. déedéet. te teewul ñëpp solo ñëw toog. paa yëpp sol seeni grand boobu naan génnee leen liir bi. yëg-yëg yooyu la mu tasawifoon yi di def ci nit ñi. muy sëriñ si. buñ koy defee nag Oustaz Alioune foo dugg ci yii rek. yëg yooyu nga ci am. yooyu ngay am kañ. moo tax ñoom bu doon tey ñoom bu ñu nekkee ci football. nekk ci football. yëg-yëg yi ñu ci am. sëñ Bakke. mooy dañ koy am ci camp yi. am ko ci bal bi. am ko ci joueur bi. am ko ci way seetaan yi. am ko ci arbitre yi. ah bon ah oui. football oustaz nit ci am yëg-yëgu yàlla ak yooyu. waaw gars yi. lu ñu xool rek gis ca dara. parce que dañoo defar ci yëg-yëg. waaw parce que. walakin aksar naas laa yash'uruuna. allah shu'uur yi. moo baaxul. parce que bëri na lu yàlla def daal waaye gars yi yëguñu ko. te dafa bëgg ñu di ko yëg. très bien dafa bëgg ñu di ko yëg. kooku la ñuy wax allah shu'uur yi. kon bu ma la déggee bu baax am na ñoo xam moom lépp lu ñu jekku rek ni xaraam. maanaam dàq yëpp rek dugal ko ci. waaw parce que borom yëg-yëg yi. li muy am ki yëgut du ko am. Oustaz Alioune balaa kenn dem ci yàlla fa firoo ilallah. dafay am alyaxasa. dafay am deuxième bi ñu toll ni mooy alfikra. wala fal ko. alyaxasa mooy yeewu. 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 koo xam ne kii dañ laa fekk ngay nelaw ñu tiim la di waaraate doo waaru. déedéet. dañ la yee ba pare. laaj ko Hadj Abbas Sall suñu góor ga. ki lay yee danaan la pëkk wala da lay ngàdd wala da lay xët wala day daaneel palaat. góore waay parce que yee. lu am solo la. waaw kuy yee kuy nelaw. ngàdd baaxul day am yërmande. waaw. da nga ñëw téye ci loxoom nii ndànk rek. ba mu ne xefeet xool nga buux ko li nga koy buux. wallaay ndeysaan. allahu akbar. yeete yombul kan dëkk. déedéet. yeel ma kii nelaw rek. waaw ñëw ne très bien ndax kii nelaw. dafa am ay machine bu mu yor. machine bi tàmbali di dal ndànk-ndànk.
dal ndànk-ndànk. boo ko accéléré. waaw deret yi tàmbali dem deret bu nekk fa mu jóge woon bu fekkee dafa jóge woon ba côté boobu di métti. deret ji dellu si waat fa ndànk-ndànk. moo tax boo ko yeboo ne ko jógal. bu ne bëreet am na lu xew. nga dëgg. waaw moo tax da nga ñëw rek ne ko nii sa loxo. su ma la ko defee nii. waaw balaa yàgg nga ne xefeet xool. waaw dëgg la kon oustaz nga ni boo yeewoo articulation yi ngay déglu kon deret moo déplacé wu. waaw. moo tax ngay fudd bu yëpp di ñëwaat ak yooyu. waaw moo tax amoon nañ benn chef de canton bu daan tere fudd. docteur Sall waaw si am na buur bu ko doon tere. ku daan tere fudd. ak bébé maanaam def nii. waaw boo ko defee xam. waaw oustaz kii am na doole di. waaw ak noteel yàgg na ci kaw suuf. chef de canton yi. ci Kajoor la woon de. fuddu mais moom léegi fuddug nit ñi lan la ko yàqal. ah mu nee na moo ko moom. lan la ko xañ ci fuddoom moom. dara waaw mais booy waaw mais affaire yi nag jar na xalaat fuddug nit ñi fuddug Aline Mbaye mii. man léegi fuddug gi man du ma ko yëg bu fuddu du ma ko yëg. saa fuddu laay yëg saa fuddug bopp man kay bu ma tee kenn fuddu rek. boo fuddoo di naan ngay yendu. waaye kii neex na ci man daal wurta neex ci yéen. da takk leen fudd. leen fudd ba nu wokkatu. donc bu amee alyaxasa day am alfikra. alfikra nag mooy yëf yi. alfikra mooy xalaatay may nit ki ay yëg-yëg. nga xam ne léeg-léeg nit ñi nekk fi du nekk fële. ba dama ci mbind maam suñu Tuubaa asiru ma al abrari xiina asiru. fa zanna al ida anni hunaka asiru kon ñi ànd nag moom di ay tubaab. ñoom dañoo jàpp ne. mi ngi nii ñu téye nii ngàbb ko. mi ngi nii. mu ne moom nekkul foofu. ma nga ca ñooñ Badar. dëgg la loolu mooy yëg-yëg nga xam ni day toll foo xam ne. li nit ñi di gis ci kaw ak la muy gis ci biir daa bokkul. très bien. kon shuuri ba moom ngay déggee mu xam wax ja. ah déggaloo fi nekk nii. xam nga bi muy dem ci géej gi li tubaab bi jàppoon mooy. sànki. la maam Moussa Ka wax mooy. bu demutoon ñu sànku. am déet dëgg la dëggun ko nag dem gii. wala fi nasraanu. te kon billaahi ñëpp dem niiraanu. bu demul woon ñëpp sànku. waaw mu ne duggun ko nag dem gii. wolof nasaraanu. te kon billaahi ñëpp dem niiraanu. ndax mu sàkka. parce que wala bi dégg wolof ba jàngal wolof yi wolof. wallaay dégg nga. waaw. donc yëg-yëg yooyu nag ñi nga xam ne ñoo koy am. bu ñu toogee tey ci football. suñ Mbàkke. waaw. camp yi. keroog ñun dugal nañ ca camp yee benn dugal ca camp yee ñaar. waaw déggoo benn camp kaas. ah camp yaay moom du kaasu moom ma nga yàng rek. dëgg la waaw te camp yi. waaw bii penalty bëgg nañ. mbëkk bëgg nañ. demi volet bëgg nañ. volet bëgg nañ. raadateer bëgg nañ. ci sama gars yi ci sama gars yi. góol bu lépp bal ba jàll bëgg nañ. te doo dégg mukk camp yi kaas. te ñun léeg-léeg nga gis ñu koy jiiñante après. kii daw song moroom gi ne ko très yaa marqué bien wul. léegi li muy tekki mooy ab jullit day mel ni ay camp. wax ju ñëw na nga ko encaissé. ah oui. samp taxaw fañ la samp rek. gis nga Saas Mbàkke. waaw. sunu borom bi mu wax ci wàllu wax. yar muuna la wax. yar muuna. baatu rama mooy lan. waaw sànni. sànni. waaw yar muuna mooy. waaw jam bi kon ku ñu wax kàddu gu naqar dañ la ko sànni. bi la ko sànni boo nekkee ay kaar rek da nga ko encaissé. oh Oustaz ku defarul du mën a encaissé. ah mooy la chori. waaw c'est vrai. koo defee xool sëñ Mbàkke ràbb loolu rek nga xool. waaw maa ngi xalaat nii kay di gis camp yi maa ngi imaginer yooyu. léegi yar bi suñu borom di wax kàddu gu ñaaw gu joo baaxut. waaw yar muuna la wax yar muuna. baatu sànni. daa wane ni muy ñëwee du neex. très ni muy bien ñëwee du neex wuru lañ la koy def. léegi nag bu fekkee dañ na ko wurru bi mu ñëwee neexut. lu bal bi fort. bal du bëtt ay caax lu bari. bariwul lu mu koy def. bariwul de. ci lonk rek caax yi téye ko. léegi góol bi nu mu ciy liggéey kon góol bi nekk diggante camp yeeg bal bi nga xam ne moom bëggut camp yi encaissé ko mooy say anti wax yooyu. waaw xam nga góol. góol waaw. moom tam lu am solo la. moom góol ci moom. waaw. góol. góol mooy ki gaa yi wóolu. ne ko taxawal ci camp yi. bu bal bi rëccee milieu terrain bi. défense bi daal la ci jàppale. waaw ndeysaan. bi la jàppale mënu ci dara. yaa ci sës. yaa ci sës yow moo tax may nañ la sa loxo ak say tànk lu la neex defal yaa ci sës. yaa ci sës. mais loolu bu doon. te jàpp ko loxo dañ koy ay arbitre. waaw dañ koy ay joueurs yi. waaw moom ñu ne ko yow sañ nga ko. waaw lu tax ndax dafay sës.
noo man def ba du la romb rek. loolu la ñuy may. alfaqih. maanaam ku jàng fiq. waaw li ñu may góol bi loolu lañ ko may. moom mën nañ koo laaju masala. mu xam ne masala mii lii la war a defar. mu jël masala ma ca li may defar jox ko te bàyyi mi yàq. mooy masala ixtilaaf yeeg yi ixtilaaf yi ixtilaaf nit ki dafa laa laaj bul ko indi lii ixtilaaf di ko yokk problème da ko indi masala li nga xam ne amul ixtilaaf lii régler problème am très bien lii régler problème am parce que nekkul ci laaju dajale ay wuute daa nekk ci laaju ku ko génne situation bi mu ne génnee ko ci ngeen dem waaw macha allah macha allah. donc góol bi ñu may ko lépp waaye kaay moom di encaisser rek waaw mu tax sunu borom ne yéen jàngalekat yi yéen sëriñ si wa ilal ardi kayfa sutihat jàppe leen suuf mii ngeen dox ci kawam mu nekk seen professeur mu nekk seen professeur ngeen ku suuf jàngal wax dootu la naqari dëgg la de mais Oustaz Mbaye bu fekkee ñun dañoo nekk ay camp xanaa war nañoo ami góol Oustaz bu dee nit ay camp la lan mooy ab góolam très bien xel may góolam waaw xel mi mooy góolam déglul alxuraan inna sama waaw wal basara waaw wal fuaada gis nga wal fuaada kooku mooy góol bi bi militaire yi jàllee défenseur bi jàll fuaada mooy góol bi très bien ayca parce que gaal bala la contu léegi ñëwal moom léegi 11 jours yi nga xamante ne maanaam 10 yi ginnaaw gi góol bi waaw kenn ku ne niñ la sampee waaw naka lañ koy jële ci code cadre diine waaw ci cadre diine mooy ay boroomi xam-xam ci réew mi dafa am borom xam-xam yoo xam ay latéraux lañ ay latéraux am borom xam-xam yu ay défenseur lañ am borom xam yu ay milieu de terrain lañ am ay borom xam yu ay attaquant lañ am borom xam yu ay góol lañ ñoom lu ne ñëw mën nañ ko téye léegi nag borom xam-xam yi nga xam ne noonu lañ mel Oustaz Alioune mi ngi mel ni tey nit koo xam ne dafa géeju ci addis buñ ko nangulee géeju googu ci addis mu nangu ko am na benn poste bu mën a gérer kee fiq la dégg ba géeju ci fiq waaw kee ci beneen borom xam kee tafsir kee nangam donc ñooñu ñëpp ci nekk ku am masala soo ko paasee sa morom paas ko sa morom bu yàggee borom xam-xam yi dugal dëgg la waaye bu fekkee borom xam-xam bi day kott bal bi rek di fubal individualité borom xam-xam buy kott waaw mooy borom xam-xam boo xam ne jàpp ne moom rek a xam waa nga dëgg de te terrain bi kenn mënut a kott bal bi moom donc match bi yëpp mu jor bal bi dugal waaw sóor yi mel noonu sax neexu ñëw fubalal sóor boo ubbi di xaar mu paas la mu kott rek jàpp ne moom mooy fii waaw neexut de borom xam-xam ci dëkk bi noonu lañu mel dafa am ñoo xam ne seen xam-xam milieu de terrain lañ seen xam-xam ñee ay défenseur lañ tey boo ñëwee da nga naan kii ci tijaan gi la bokk am na poste bu mu am waaw kii ci murid gi la bokk déggal Oustaz waaw am na poste bu mu am waaw kii xaadir la am na poste bu mu am waaw kii laayan la am na poste bu mu am dégg nga kii ibaadu la am na poste bu mu am wala kii salafi la am na poste bu mu am nun nga koy toppee kenn ku ci nekk am na foofu Oustaz Mbacké kenn mënu ko caa wóotu dëgg la de équipe bi nag mooy l'islam très bien d'accord équipe mooy l'islam waaw encadreur yi ñooy alxulafa rachidun ndeysaan le grand entraîneur mooy le prophète Muhammad sallallahu sallallahu alayhi wa sallam kon nag kenn ku nekk la nga war a def nga def ko nga def ko Oustaz ñëwal ma ci arbitre yi très bien waaw arbitre de arbitre waaw lu am solo la arbitre waay arbitre am na solo arbitre da ngeen di bokk benn hôtel ngeen wàcc restaurant di añ ngeen añandoo mu ñëw ci terrain mel ni xamatu la waaw loolu rouge la lay def de mel ni laa ilaaha illallaah rouge la lay ak jox déggal gi ñu ko déggal ba bu ëffee mbii ba mu googu waaw mel ni xamatu la ñëpp taxaw su yooyu yëpp taxaw nag di ko xaar mu xool arbitre su bare ne ko jekk nga mu ne waaw mu ne la jekk nga mu ne waaw mu ne par ñu door a tàmbali liggéey bi li feeg niwul par kenn tàmbali te su ne par jeex na ku dem ca camp yi dugal ci du kenn du ko marqué léegi loolu luñ ciy jànge liñ ciy jànge mooy nin déggale arbitre bu ñu ko déggaloon suñu borom penc mi dox laa ilaha illallah ah oui ba règlement yi ñu tënk yëpp nga xam ne ku ko jalgati arbitre bu la sanctionné ñëpp ne waaw bu bal bi génnee mu ne tous
kon àdduna bu génnee fee mu ne corner. àdduna sax daa am yoo xam ne tuus la. waaw daa am yoo xam ne tuus la kenn waratu football bal bi génn. mais oustaz est-ce que yàlla rek yaa yërmande waaye lii neex na waaye lii non affaire bu neex nga nekk nii. parce que maa ngi football ci beneen façon. waaw ñu ngi football yow kon léegi am yëg-yëg. non maa ngi football fi ci beneen façon. léegi est-ce que suñu borom ni arbitre bi di sanctionné. waaw suñu borom bu ko sanctionné àdduna tukki. déet mi ngi sanctionné de. mi ngi sanctionné. li jëpp ko dañ naan la xëy nabbi ibaadi. innanii anal xafuur rahim. waaw. anal xafuur rahim. wallaay wax leen nit ñi ne ko baax la. waaye nag wa anna azaabi. waaw. huwa azaabul alim. jeex na. kon moom at bi léeg-léeg ni def dara du ko ruus. daf koy affecté verbalement. waaw sanction léeg-léeg mu ñëw waxtaan rek wax noonu dem. bu ko defee waa ji bokk ay loxoom ci ginnaaw. ne ko jégalu. mu ne ñu dem. mais sax waar mi ñu dab nii nga xam ne arbitre dina tiré ba noppi gis naa ko démb ci match Égypte bi ñu ne ko demal waar. waaw mu dem waar wala waa waar wax ak moom waar moom nuñ koy déggee ci yëf yi. am na ba solo su ma gisee waar xam ne waar lii la. am na solo lool. waar mooy settantal. segg. waaw settantal. mooy settantal mooy nit ñi nee nañ jag naag jagut nañ dem settantal ko ba mu jag. loolu Oustaz Mbacké borom xam-xam. du nekk waaru boppam. dañ ko yóbbu vaar. waaw c'est-à-dire bu borom xam-xam juumee ci masala. léegi vaar mooy delloo si masala mi. waaye du moom ci boppam moo naan man kat defuma ko noonu. te vaaray wan nit ñi ne leen pourtant kii li mu wax noonu la. kon borom xam-xam yi mën nañu yóbbante vaar sans mu nekk publiquement. waaw borom xam-xam bu ne. vaar la ca morom ca. borom xam-xam bu ne. waaw su déggee am masala moo xam ne xam ne masalam njuumte la. day woo ka nga xam ne moo def njuumte la. ne ko masala sàngam di nangam xam naa ko ceeg nangam. wala dégguwuñ ci. nga ne man ka téere sàngam laa jëlee mu ne may de boobu kon gisuma ko ci woon. mu dem. waa ji daa fekk kuy jàpp. waaw jàpp rek daal di mu ne ko jàpp amul ràcc ay tànk. waaw mu ne ko dégg naa ci diw mu dégg ci diw yonent bi nee na ko toll ci cër sàngam na ko ràcc. mu ne lu mat ñaari weer ak ni ak ñett nag may jàngale masala mi. bis naka te nag dellu naa ci ginnaaw lii laa jël. ñoo ñett kon mbokk bi leen toxal seen ak déglu waaw. maanaam dafa am solo rek. dafa am solo lool mbokk yi ba leen toxal seen ak déglu Alassane mi ngi ñëw wala Thioune. indi leen li nga xam ne mooy sunu gars yi ñu del soit ci jataay bi. jërëjëf Alassane Thioune jërëjëf mbokk yi indi seen yëgle bu àjjuma yàlla na gën a yokk jeneen àjjuma mu gën a yokk tabaarkalla yëgle di ñëw yeneen yi di ñëw Oustaz Alioune lan moo ci tege. jaajëfal Thioune comme ni ñu ko waxee léegi rek ñu ñëw ci laaj yi Sëñ Mbacké yaakaar naa ni maa ngi woon ci Baye Dame Tall ci wàllu joxe ñam ndax joxe ñam lu am solo Oustaz. xam da nga cee jaar nii rek. waaye lu riche la. am na Oustaz nag joxe ñam wu bees wala ñam woo desal wala ñam woo kii xam nga joxe ñam la wala yëpp la yàlla bëgg. wacca gën de mooy wacca gën. wacca gën. mooy lan tanaalul birra xataa tunfiqu mimma tuhibbun. kon boobu wacca gën. ndax ku mënta joxe ba bokkoo ci ñi baax. léegi nag léeg-léeg nga joxe ñam waxan wi gëmm jël la. maanaam ki nga koy jox. bii gënalu ko. mais nag pexe amut. daa amul pexe moo tax. daa amul pexe. boobu itam gëmm jël la. mu jël ko. gëmu jël xanaa sax nag moom. waaw am naa sama sëñ bu baax waaye sëñ Aliou Sall sa fiyatu yàlla na ko yàlla yërëm. amiin ak a fonkoon loolu. muy programme nii. kenn na doyu ko ci cin yi. mooy xool dolli leen lii yokk leen su taajil bi itam dolli leen ndawal gi doyul. moom naa dafa bëggoon loolu. waaw noonu la yàlla na ko yàlla yërëm. amiin yaa bu bëri la de. ndeysaan te mën a taama ala hubbihi miskinan. barkalla joxe ñam am na solo joxe ñam Oustaz mooy ñam mooy luñ togg ba noppi wala mën naa bañ a doon loolu mel ne tey ku jëndoon ceeb joxe wala ku joxe xaalis wala dara mën naa tekki ñam lépp loo xam dañ koy joxe nit ki mën koo jënd mu def ceeb ak ñoom seen yooyu mën naa tekki aw ñam suñu magum daara fële ca rajo Dunya Ibrahima Kane dafa doon indi exemple ci wàllu joxe azaka muddum koor joxe ko ñam ak joxe ko xaalis mooy leen ñam mooy xaalis mooy ñam. waaw xaalis mooy ñam de. mu ne ndaxte yéen ñi nekk bitim réew Italie wala beneen dëkk. bi ñuy joxee dépense bi ñuy jënde ceeb. ñu jënd ceeb foofa def ko ci poste bi.
dañuy jox xaalis bi dem ci bitig ba soppi ko ceeb. wax nga dëgg. dars bu am solo la ci joxe woon daaw. dëgg la dëgg la yàlla ko yàlla yokk wér. amiin yaa rabbal aalamiin joxe ñam am na solo am na solo lool. macha allah. alhamdulilah. kon nag xam naa oustaz bi ñuy door léegi. laaj bi desoon ci àjjuma jee paase. te Babacar Fall laajoon ko. dañ ko jëloon dama ko yeexoon gis. moom mooy mujjantalu surtout tahrim. mooy fii sunu moom dox ni wa Maryama ibnata Imraan allati ahsanat farjaha fa nafaxnaa fiihi min ruuxinaa wa saddaqat bi kalimaati rabbihaa wa kutubihi wa kaanat minal qaanitiina. jërëjëf. foofu suñu borom day jàngale. jigéen ju am jëkkër ju baaxut te moom mu baax. ak jëkkër ju baaxut xam nga jigéen ju baaxut te am jëkkër ju baax. ak jigéen ju amul jëkkër. mun na ñett ñëpp mën nañu jubóog moom. ki baax te jëkkëram baaxut. ñàkk baaxut jëkkër joogi yambare gi ak nelaw yu bari du ko wàññi dara. ndax Firaaw na jëkkër yëpp moo ci yées. dëgg la. jigéen ju baaxut te jëkkëram baax. jabari Lóot ak jabari Noohun ñooy misaal mi. ku ci nekk sa jabar daf laa weddi ba wut association weddi jëkkër. laa ilaaha illallaah. association ñi weddi seen jëkkër. waaw ñoo bon. Mariama di ne koo xam ne ki amul jëkkër mu ne kon yéen ñëpp mën ngeen a baax. sunu penc nag léegi jigéen ñi amagul jëkkër dañuy defe ne sabeen wala kaana nabiyyan. allahu akbar. sunu borom ne yéen ñett ñëpp ku ci nekk mën naa jub ak man góorgóorlu leen rek te ñëw. am jëkkër rek ñàkk jëkkër geeg ñi seen jëkkër baax ba mel ni yonent ak ñi seen jëkkër mel na neen ñëpp mel ni Firawna ku góorgóor rek ñëwal. waaw képp jax na tàkk. ndax jëkkër du fi jubal. mu ngoog nabbi ibadiya. jërëjëf sëñ Baye kooku moo na laaj bu njëkk ba bi ci toppoon mooy Baye Daam Tall ki mooy Babacar Diakhoumpa. waaw ñu ngi koy nuyu sëñ Babacar Diakhoumpa moom itam di bëgg ki duggam bu am solo boobu te di ko ndokkeel fidèle auditeur yu jotaay bi la ni mu ko waxee. indi na ab laajam oustaz ci alquranul karim suratu Ali Imran. defe naa mu ngi wax is qaalat imraatu imrana rabbi inni nadartu laka ma fi batni muharrara fa taqabbal minni innaka anta samiul alim. jërëjëf waaw inna laa stafaa aadama wa nuuhan. borom bi nee na. daf doon sélectionné benn équipe. mu ñëw mu mel ne tey. waaw soxla 11. ak peut-être benn remplaçant wala 2. d'accord mu sélectionné équipe. dégg nga waaw inna laa stafaa aadama. ba mu demee kër aadama moom dong la fa sélectionné. ci des yëpp aptu ñu. ndeysaan. dégg nga. wa nuuhan. kër noo it kenn la fay sélectionné. Noox rek la jël. Nooxoon rek la jël. donc ñaari joueur la am. yu muy sélectionné. waaye wa ale Ibrahima. dafa ñëw kër Ibrahima jël Ibrahima. jël aawa ba jël ñaareel ba jël taaw ba jël ka ca topp. ñaata la fa am juróom. booleeg ñaar yu amoon. muy juróom-ñaari joueur. wa ale Imran. bi ñëw kër Imran yëpp la jël. Imran mère Hanna Zakaria Yahya Moussa ak Isa. juróom benn. kon amoon na juróom. am na juróom benn am na ñaar. kon am na équipe bu mat ak ay remplaçant. très bien. léegi nag su ne woon damaa tànn rek nit mën na ne mais ñu ko sélectionné. waaw. ni gars yi wax. tirage au sort. très bien li tax ñu sélectionné ko noonu. dañ def tirage. mu ne ñi tax ma sélectionné ñoom. zurriyatan ba'duha min ba'd. ñoom dañoo jàppaloo c'est-à-dire dañoo ànd. kër Imran ñëpp dañoo ànd. kër Ibrahima ñëpp a ànd. kër Nuux ànduñu. kër Adama ànduñu. zurriyatan ba'duha min ba'd. te fulle yàlla weesu na. nga naan ko sélectionnel joueur sàngam. kenn du ko wax. mukk laaj ko Ibrahima ba mu xawlam seddee ba mu ne ko wa min zurriyati. laa yanaalu ahdi zaalimiin waaw. mu ne am na leneen. famille boobu dafa am ku baax ku ci nekk muy mère Hanna. muy imraatu Imran. waaw. mère Hanna. xam nga maam ju baax. waaw. day am càll la. laaj ko maam Maharam Mbàkke. ak li ja wàcc ci moom. ndeysaan. dëgg la. te mère Hanna daa toog seen picc muy nàmpal. xelam nekk ci
da ngaa am lu mu amul de waaye li ngay def daquma ko. lu daw yaram oustaz. wala jaboot ju toll ci am doom. te amu ko gis kuy nàmpal wala ku boot. waaw wala ku ëmb romb koy doxantu. moo tax ñu daan bàyyi xale ñu def doomu sagar. waaw fi ne poupée yi dañ koy aaye. waaye bu dee doomu tubaab bu dee doomi sagar yi moom dagan na. xale bi boot. di toggantu di yekkal. ndeysaan xale yi dañ daan yekkal. ngay teg ci sëb sikkim. yéen man maa ci am ay équipe ba léegi. ba mu xewee la àdduna tukki. ndeysaan toggantu. booba de ñi ngi gaat nga njaboot. di gaat nga ni jigéen war a mel. ndeysaan sama doom ji tëddal yow. waaw kii daa bari jooy li seen yaay wax rek la ñuy waxaat. waaw su ko defee maire yi nekk ak ñoom tamit di ànd ak ñoom ci loolu. waaw waaye léegi bu ko gën a defee dañ koy yuuxu. xale bi togg ñëw tibb ne la yekkal naa la. waaw li ci gën a métti mooy dañuy dem ci bitig ba jëndal ko fa doom jox doomu tubaab la. mu bëgg a mel ne moom it. moom it day bëgg a mel ne doomu tubaab daa di samp tànk yi buy dox. bu ko defee doomu tubaab yi du wodd du musóoru waaye dañ koy émaay. wallaay ndeysaan ba pare gudd. rabe ci suñu culture. ndeysaan. wallaay wax nga dëgg. léegi nag bi mère xànn séene loolu. mu ne rabbi. inni nasartu laka maa fi batni muharrara. ndeysaan. est-ce que man de yëg naa fekk ba mu niséree loola la ko yàlla may mu ëmb. mu ëmbee nag na yàlla. ëmb bii su ma sañoon góor lay doon. ndeysaan. mu ne di def ni góor ñi mu xarara. di def ni góor ñi nu góor ñi def ne ca jàkk ya ne ca jumaa ya ne ca conférence ya ne ca nangam loolu laa bëgg doom ju ko am. ndeysaan. fa taqabbal minni nangul ma ko. innaka anta samiul alim. waaye yàlla da nga ne ko nangul ma ko mu nangul la ko façon bu gën bi nga bëgg. waaw. yow bi ngay ñaan li nga bëgg rek nga xam yaakaar ne looloo gën. très bien. yàlla nangu ko du mel noonu teg waaye looloo gën. dafa lay may lu gën li nga ñaan. waaw. léegi-léegi nit ñaan am liggéey am solde bu rëy. yàlla may ko jabar ju wëradi. wallaahi wëradi maanaam. jabar joxaan yi ordonnance. waaw solde bi rëy waaye nga koy faje. te it mu doon ko xam ne kii moom du fajoo ci kii. ndeysaan. waaw déet bu solde bi rëyee kay fu rëy lay fajoo ya góorgóorlu ñëw naan hôpital kay xalaatatu ko comme solde bi daa rëy kay. fa lamma wadaatha ba mu ko wasinee. mu wasin ko xam ne moom wasinul góor. te góor la bëggoon. waaw. mu daal tàmbali yëg la ngeen téem. yëg rabbi waaw rabbi inni wadaatuha unsa. waaw soxna si mucc na. waaw mu ne yàlla mucc naa. waaye jigéen laa am. waaw jigéen laa am. wallaahu a'lam bi ma wadaat. yàlla ma ne li ngay wax nii di ma yëgal ngénte. man yëg naa ngénte li. maa la gën a xam li nga jur. waaw. soxna si ne. wala yatazakkaru kal unsa. wallaay. ndeysaan. li góor man jigéen mënu ko. pourtant moom mi ngi dëgëral engagement ba léegi de. waaw li góor man. jigéen mënu ko. wa inni sammaytuha Mariam tey jii laa koy ngénte. Mariama laa ko tuddee. wa inni uutha bika wa dhurriyata min shaytaan rajim maa ngi koy làq ci sa ginnaaw ak lépp lu mu jur. yonent bi nee na mère bi ñaanam nga nangu na ci Isa kenn nit moo ma sa juddu ci àdduna. te seytaane fóotu suwu ko. wallaay kenn képp. mu ne mooy Isa ibnu Mariama mi. alhamdulillah dégg nga. à suivre incha allah. fa taqabbalaha. waaw. mu ngoog. à suivre incha allah wa shukran Babacar Diakhoumpa ci sa laaj ba am sala bi. ndeysaan jërëjëf Babacar. macha allah moom tam doomu daaral. walaay moom kay tubarkàlla fi mu génn doy na sëkk émission. walaay ndax li ci nekk ci njàngat ak ay suu laaj dafa bari lool. dëgg la jërëjëf Babacar di nuyu Balla Assirou. waaw Balla Assirou waaw. mu ngoog. équipe bu ak Babacar suñu mbokk Mamadou Mbaye nekk fële ca Sen TV. waaw nee na actuellement nii. Mouhamed Mbaye Mouhamed Mbaye. Oustaz Mouhamed Mbaye. Oustaz Mouhamed Mbaye. maa ngi koy nuyu. waaw ndeysaan Mouhamed suñu waay. ma nga toog nee na dina bàyyi nopp. boo demee grand boubou bi la sol Oustaz. waaw moom xeeti grand boubou yooyu muy maye. comme ça. waaw comme ça noonu la soog ko sol mbaxal. dama yàgg Mouhamed dañ ko bëgg daa bëgg ñu fal grand sëriñ de. est-ce que doonu ko mu xaddam la de. grand sëriñ de Fass. mu xaddam la. da koy sol ne sogg. buñ ko falee lu jub lay wax de. waaw non moom boo ko fekkoon tànn nga xam. daaraan la. ndeysaan ndeysaan mais booy maa ngi lay nuyu kon. maa ngi lay ziar bu baax sama waay jërëjëf bu baax a baax Mouhamed Mbaye Sen TV ki topp mooy mbokk mi di woote France Oustaz moom dina mu ngi nekk France mais moom damay faral di tukki lu bëree bëri mais ñi may fekki
maanaam conditions yi may tukkee daal conditions yu baax la. waaye ñi may fekk dañ may wax ni ma nga war a wàññi julli. man nag damay faral di matal. ndax li tax may matal itam damay conditions yi dafay baax li may tukkee confort na vraiment aw ma benn tumuraanke donc ñu mën a may wàññi donc mooy laaj nag nan laa war a def nag exactement. xanaa wàññi. daa war a wàññi. conditions yi lu mu favorable. sunu borom xamoon na ne balaa conditions yi dana favorable. donc boo demee sa ak sam xel dootoo wàññi julli. dëgg la. dëgg la. ko demee am xelam léegi te du dem màkk. ndax day taaj télévision bi ci digg ëtt bi. di ko tawaaf waaw lu am solo la. dëgg la. donc ki nga xam ne dafay tukki. lu tukki bi yomb. ginnaaw dem na 80 nangam kilomètres yu topp. wàññi julli gi ci moo gën yokk matal julli gi. tuyaaba daal. yonent bi daa wax ne. sadaqatun. wàññi julli. sadaqatun. tasaddaq biha Allahu aleykum. faqbalu sadaqa. mu ne yàlla moo leen joxub sarax te xanaa yàlla du jox seenub sarax muy gàllu leen. kon naan comme terrain laay tukkee hôtel laa dal gannaaw mën na moom sax lim bi mu wax daa bari 1000 nangam kilomètres. très bien. lim ba passé tukki ba dee gën a neex rek. waaw ab tukki la wàññil. dañ fi ànde mag oustaz Cheikh Diagne Pouy mii nekk imam ci jumaa cité prestation. waaw oustaz Cheikh Pouy ñu am conférence Tamba. dañuy dem vendredi conférence samedi ñibbi si dimanche. mu xëy mu gis ma may ndékki mu ne ma waaw dangaa wóorul ne ko Tamba laa jëm di musaafir du woor mu ni man nag de sax damay woor waaye ba ñu àggee Kaffrine dafa añ ba ñu añ mënatu ko mu ne ma li nga ñu daan wax tey jii laa ko door a dégg ma ne ko waaw sunu borom li mu may rek moo gën li mayewul lu mu tere baaxul sadaqatun tasaddaqa bi Allahu faqbalu sadaqatan. wallaay ndeysaan. Hadj Ibrahima Sakho mi mën a jàngale. nee na ba sëñ Mbàkke amoon ak gan oustaz Aline Mbaye. ndeysaan. nga dugg Jurbel. wut sa ganaar bu baax. waaw walaw bëy. ndeysaan waaw bëy. jox ko jigéen ñi ñu sonn ci. wallaay ndeysaan. ba 13h jot. togg mu ñor xom. waaw ba 13h jot. ñoo di lal yeeg kuddi yeeg lépp teg. oustaz Aline Mbaye sëpp baaraamam ca ñeex ma. màcc ko ne la suur naa. Xaj Ibrahima Sakho nee na wàññi yokk jull la mat ci kii noonu la mat kon nag mbokk bi ñu ngi lay ñaan sunu jikko la noonu la gaa yi wax noonu la waaw del wàññi julli soo ñëwatee tabaarakallah bu fekkee nag doo musaafir waaw nga xam ne da ngay jóge Thiès ñëw Dakar liggéey wàcc dem ñibbi kooku du musaafir maanaam li mu wax ni bu fekkente ne liggéeyukaay la boo xam ne fa lay xëyee ko wàcc chaque jour day xëy chaque jour day xëyee ko wàcc rek di wàcc su boobaa léegi moom du wàññi julli ndax moom nekkul musaafir waaw loolu mën na xam mën na xamee loolu affaire bi koy ki déplacé wu di dem di liggéey di ñibbisi waaw moom dëkkul moom du musaafir waaw du musaafir wa shukran masha Allah Oustaz man xamul lu ma xaw a jaxat ci tontu boobu suñu borom bi mu ne kii dafa ne wa an tasuumu fa xayrun lakum. wa an tasuumu xayrun lakum waaw loolu noonu noo koy daal jàngate. waaw déet. ci wàññi ci maanaam bu dee koor gi. waaw bu dee ci koor gi. newuñu kii ngeen woor moo gën. maanaam ngeen tukki woor moo gën ngeen bañ a woor. ngeen bañ a woor déedéet. yonti moo ko firi. laysa minal barri minal birri as-sawmu fi safar. waaw moo gën a leer. moo ko doon leeral. moo gën a leer. wa shukran macha allah. en tout cas ku def na ku fi koor gi fekk. woor a gën bañ a woor. waaw ku am ngànt nag génn ci. dëgg la wa shukran. ki nekk ci barab di par exemple nga jógee fi dem Louga ba nga jógee fi dem Diourbel ci benn événement léegi parce que noo fa yàgg nga dem tisbaar fekk la fa nga boole tisbaar bi ak takkusaan wàññi te añaguñu. nii dama bëgg mooy bari damay ñibbi est-ce que loolu tam mën na ne. waaw en tout cas. ginnaaw da ngaa jógee Dakar. dem Diourbel. ci ab tukki. tisbaar jot nga jël tisbaar ak takkusaan. saa bu la neexee ñibbi. def nga jamu taqdim. waaw jamu taqdim. bu la neexee ñibbi. macha allah.
kon nag baax na. alhamdulilah. jërëjëf jaajëfal mbokk bi nekk France macha allah ki ci nekk Mbacke. Ndaan Ndiaye moom it France la mooy Ndaan Ndiaye moom itam Paris la ne. Paris la France ñu ngi koy nuyu Naar Ndiaye moom itam ak suñ mbokk mi moom waxu doon aw turam waaye moo doon laaj ci wàllu tukki bi. kon jërëjëf ne woon naa la Oustaz dina la ci dikkal tenket kon jot nga sa tontoo ngi noonu. yal na yàlla barkeel la sab dem ak sam ñëw. Naar Ndiaye moom suratu Ghafir la ñëwaat Oustaz. ñu ci ñëwoon ay bis gee tey nee na ñu yokkal ko tuuti aaya 60 jëm suuf. di tolloog fi borom bi subhaanahu wa taala doon waxe wa qaala rabbukum ud'uuni astajib lakum inna alladina yastakbiruuna an ibadati sa yadxuluuna jahannama daaxirin cëy waaw borom bi nee na ñaan leen ma may leen allahu akbar woo leen ma wuyu leen ud'uuni astajib lakum ñaan leen ma may leen woo leen ma wuyu leen moo bari yërmande wallaahi ku firi ba dooma woo bu ma la jàppee duma la allahu akbar ku firi ba dooma woo ku firi ba dooma woo ba dooma ñaan su ma la jàppee duma bu ma la jàppee duma la moom bëgg naa maye di tabe naa de ndax man kat am na lu ma leen defal te ñaanu leen ma ko allahu li si jaal lakum laylan taskunu fii loolu ñaanu leen ma ko te maa leen ko may li taskunu fii wa nahaar mubsira ma defal leen bëccëg bi ngeen di gisante mu leer nañ waaw mu leer nañ ma def leen projecteur bu leer nañ teg ko ci kaw sama wallaay oustaz wallaay bu guddee am ku ko wutu kon nag inna laa la su fadlin ala naasi maa ka baax ci yéen walakin aksara naasi laa yashkurun waaye li ëpp ci yéen baaxuñ ci man maa baax ci yéen waaye li ëpp ci yéen baaxuñ ci man baaxuñ ci man mooy dañ ma dul delloo njukkal waaw yëguñu li ma leen defal ndax defal leen guddi gi di taskunu fii Mbàkke di taskunu fii moo tax soo seetloo jigéen nag guddi ñoo bokk fonction jigéen a guddi li taskunu ilayha mooy ci jigéen ja li taskunu fii mooy ci guddi gi moo tax gaa yi di daw waxi guddi ndax sakkan du fa mën a am dëgg la de jabutu yeeg kalaame yeeg xuloo yi rekk tabarkalla waxi guddi du moo tax boo amee kii bu indee débat rek débat leen ko ci bëccëg bi waaw wax waaye nag gaa yi dañuy daw débat ñoom it bu guddi rek ngay mën a jot ñoom loolu lay àdduna ci tukki nag waaw gaa yi dañuy daw bëccëg foo leen di gisee dañuy daw débat débat nag loo bëgg wax ñu ne damaa jàpp damaa occupé boo tërsee nag gaa yi góolu la buñ waxee ba mu bëri buñ la na ko pëf boo tërsee ñu góolu la nga fanaanee ci futu boo xëyee naqari deret boo moytul koo dajeel bureau sippi ko yàlla dund mooy si ko ci laajam ba am solo boobu naan Njaay macha allah jërëjëf dëgg de ci laajut wàññi julli boobu nga baal ma Oustaz Mbaye ma dellu ci ginnaaw am na mbokk mu tudd Mor Diop dafa diggante nee na sëfooru camion boo xamante ne peut-être day daw diggante Italie ak France xam nga loolu day am mu ne ndax kooku day wàññi julleem de waaw su fekkee loolu day liggéey waaw su fekkee liggéeyam la dee na ma ko ñëw ku tukkiwut déedéet moom day liggéey tukkiwut su boobaa day matal du boole insha allah su fekkee nag day jógee Rome dem Brescia war faa am ñaari fan jàpp ñett wala dafa tukki ji su boobaa day wàññi dëgg la insha allah mooy sukkuran masha allah jërëjëf oustaz jërëjëf Imali wallaay yaa ngi daw débat yool moo koy débat guddi baaxul waxi guddi Xaadim Njaay mii nee na ma moo tax ngay toog la mi daal ba mu guddi mooy fa may toog nee na ma looloo tax nga fay toog ba mu guddi pour moom damay daw débat daa waxi guddi man xamul tax waaye oustaz léegi lu tax man ñu bari yab ma déet maanaam lan la daal yow mi nga xamante ne déedéet yabuñu la waaw man kay leeralal ma lool daal waaw dañ lay doomi nijaaye moo tax ñu may këll-këllee déedéet këll-këlleewuñ la waaw dañ lay ubbil benn miftaax boo xam ne dana tax nga mën a connecté ak ñoom d'accord waaw loolu mooy yëg damaa yaakaar sax sama kanam gi la daal ma bëggoon a commencé di ñàngal takk weer yi ñuul ëpp naa def takk noir fi mais yooyu ëpp naa def ay ca bokk Imali moo ngay loolu moom benn dañ lay doomu ni jaayee benn bi dañ lay kale benn bi dem élément nga boo xam ni da ngay defar affaire yi da ngay xumbal insha allah macha allah gisoo boo ñëwulee damay xaw a rus oustaz kon baax boo ñëwulee damay rus oustaz du neex cay sa Gambi oustaz damay rus sa Gambi xam naa bi ñu leen di dóor keroon nag yow laa mujj xalaat mer naa ci trop ma ne nag ñun Gambi suñu dëkkandoo lañ de mbokka ñoo ngi leen di nuyu Imali doxal may génnal foofu tey moom tey Cameroun la yal na yàlla may ndam
ay waaw ku ci topp ngay Naar Jaay ki ci topp mooy Ibou Maafe waaw Ibou Maafe mu nga fële oustaz ci aéroport Ibou lu mu waxati Mbacke Ibou Maafe ñu ngi koy nuyu daal nuyoo rek waaw Ibou daal nuyoo beneen bi ci des mooy mu doon leeralaat ñu gën a bàyyi xel numéro bu njëkk ba doonatu ko léegi yéen ñëpp jàpp leen ne service commercial serveur vocal Sud FM mooy 88 628 88 88 waaw ñeenti 8 ayca ki topp mooy Cheikh Tidiane Diatta sëñ Mbacke waaw Cheikh day ginnaaw ziyaar yi foog la séeréer la wax dëgg yàlla moo tam ku baax la ci émission bi yàlla ñu tànnal ay éléments yoo xam ne moom vraiment nit yi leen bëgg keroog mi ngi woon ci conférence Baye Fall yi ndeysaan waaw ñëw na fa nuyoo ndeysaan baax lool ndeysaan macha allah ndeysaan man dama ko fàtte bëggoon naa leen defal surprise ñëw dama ko fàtte yal na yàlla defal leen jàmm ñoom nuyu Alaaji Ñang suñu xarit boobu bu baax a baax te di ko bëggee ndeysaan sa Cheikh Tidiane Diatta day nee na jënn waaye nii daal seen soxnaa si ngi nii moom daal daa mel na gorom jublu ko dara bu toggee mu mun ko baaxul bu paase mun ko baaxul bu fóote mun ko baaxul moom daal marquage à la culotte te nag li ci gën a yee mooy jëkkër ji dafa mel dafa ànd ak yaay ji ci loolu waaw affaire bu jafe la te bëri ci penc mi sa doom ju góor dem takk jabar bëgg ko lool teg ca nopp ko yaay ji ñëw nekk yaay jor jikkoy jigéen jikkoy ganaar jikkoy gone ñaare magante du fa am jabaru doomam jooju def dara lu tuuti mu topp ko ca déclaré ko guerre nag da ngay génn kër gi mbaa nga génn kër gi ay waaj guerre bi tax boo toggee lum neex mun neexul bu sa jëkkër ak li mu njëkk a def nag man de tey añu ma waaw yaay looy wax ni mun na añu ma de gëñ na maa añ waaw ndax kii de dafa xorom ñam yi ba kenn mësu ko lekk mënu ko lekk kii daal ñëw ne jabar ji lu tax ngay xorom ci li yow nii rek ngay def sama yaay waxoon na ma ne bu ma la takk wallaay ay commencé indi buntu bu garaaw sax ubbi buntu bu garaaw wallaay moo tax loolu jigéen ñi nga xam ne ñoo am seen doom ba mu am jabar suñu bàkk yomboon na lool bu toggee jox la nga lekk ne neex na bari na bu la fóotile parce que yi mu lay defal nii sa doom dool bu la ko doon defal da ngay nangu doomi jàmbur ñëw sëy sil sa doom bàyyi seen kër ñu muuru ko guddi yët leen ko waay wax dëgg yàlla am na yoo ko mën a muñal wallaay dëgg yàlla la ca tege léeg-léeg nga ne sa doom dépense bi ne tege sama loxo ay waay te yow sa jëkkër retraité nag nga war a retraité maire dañu bëgg a organiser ñoom ma ne la maa lànk waaw ça dépend sañ Mbàkke góor gi mënagul boppam moom waaw maire bi mën na koo roggandi ci loolu waaw parce que loolu su boobaa defar la waaye su fekkee góor gi mën na boppam benn ñaareel ba kii di laaj dépense bi laaju ko pour defar moom it su boobaa day lëj dëgg la de mais daa xanaa xamoo ne bu doon maire donc man gis naa yoo xamante ne jigéenu waa ji mooy ne ci kër gi ba pare bëgg a lijjanti kër gi moom yor dépense ba tey kooku moom neex naa lijjanti kookoo gën a neex kooku gën a laaj yaay moo naqari lijjanti waaw yaay da day yaay moom waaye ki sëy woon ba ñëw bëgg a la jël kër gi kooku neex na lijjanti ñaari baat nga koy wax mu ne tekk ndeysaan mais yaay góor day jàng xuloo mais waaye baadu la yàq xam na am na ñoo xam ne oustaz dañoo ragal pression wu maanaam mbokk yi pression wu familiale bi ñu lay teg maanaam nga wax dara ñu jàpp ne da koo nangam jabaram la fonk léegi wala ya cay tegee te mu jëli bagaasam ne day génn kër gi waaw léegi moom kay bu ko defee ñu ne moo ko génnee soo demoon tribunal tey waaw la fay tas ci sëy la ci ëpp góor yee koy def yu jigéen ñi entourage bi waaw entourage bi waaw àndandoo doom jeeg kii tubaarkal la tongal la lëkkal la huit bu sa jëkkër amul moom tamit benn taxawaay wala benn expérience bi léegi ni muy def rek mooy wacc ko toppi mbokkam wallaay du dëgg nga dem wutiwaat keneen ñu songaat ko kër yu naqari kay yàlla ñu ci yàlla musal waaye loolu oustaz ci sawaroo àdduna la bokk maa la ko wax yàlla xam wallaay famille bu déggoowut daray àdduna ji moo foofu nañu la ñuy tànne góor dañuy wax ne dañuy tànn jigéen waaye dem góor tam dañ koy tànn xam nga boo demee ba jël responsabilité yor sa nawle war nga matériel rek fulla ji toll ni nag kenn du ci dugg nga protéger ko voilà kenn du ci dugg naan mais bu dee sa yaay ji maanaam sa yaay bu fóot mi mu ne setut wala toog gi mu ne neexut te nekkoo fa looy wax sa yaay bu doon doomam ju jigéen du ko wax mu yëg waaw ki bëgg ci mbir ak ki ànd ci mbir da nga koy xam ni bañ sama jabar ji ak contrat moo tax ngay wax lii dama naan la bu fóotul nga wut ku la fóotal ma fay ka te nga bàyyi jàmbur waaw
oustaz ci bala ko barke ji waaye yu jëngu de bon kay samay xam nga yaay ak jabar ku ci ne daam say àq waaw seeni àq bokkul ñoom ñaar ñëpp nag jigéen la àq yi yaay am bu mu ko jaxase àq yi jabar am jabar am bu ñu ko jaxase danaay wax ne boo leen fekk ñoom ñaar ñu xuloo boo waxee ci xuloo ba ci ñoom ñaar mbala nga bëgg leen a taaj ñu gàddul keroog la addunay tukki dëgg la de su fekkee poète nga sa jabar ngay dugal ci néeg bi te boo koy dugal nag na nga ko yuuxu ci kanam nit ñi ci kanam yaay sa yaay waaw gëddu ko da ngay soow noonu théâtre jeex na yuuxu ko waaw gëddu ko dugal ci néeg bi kay bu dee pànk njëndeer de déet non non boo duggee ci néeg ba nga tëj ko du woon yow sa poche nga làmb génn 100 000 wala 50 000 ay waaw foon ko ci jëm mu daal di jooy nga bàyyi ko fa barke Sulaay am na ku ma tere woon loolu giñu ma damay kaf barke Sulaay ji damay kaf rek allahu akbar dégg nga waaw sax waaw léegi soo ko tëjee ci biir nag ñëw ci sa yaay jigéen bëgg na kayit yu bees de ñëw ci sa yaay 100 000 boo ñëw ci sa yaay moom léegi comme mooy sa yaay nga uufu waaw yaay nangam ndeysaan wax say baat wax sa yaay ba mu neex waaw nga ne ko indi laan sax ñaari parfum tey bi may wàcc ndeysaan gis nga ñoom ñaar ñuy bu génn rek sant baal ma àq lay wax ndeysaan jamono ñooy mu fay ka bakkan waaye yi fi gën a doon mu gën a kii rek waaw nag yi ngay wax ni yow rek mu yaa ko xam yow lu nga nag yaa ko xam man Mbaye jaaxal na ma yow phénomène nga mais nag Oustaz Mbaye li Oustaz wax dafa mel ne am na diggante yoo xam ne fullay kese du ko lijjanti déedéet waaye fulla ju ànd ak i pexe koy lijjanti waaw mënta ñàkk ànd ak i pexe gis nga wax nga dëgg de Baye Mbaye dafa daan wax ne waaw ku jàpp ne sa jabar mook sa yaay dañoo magante foo keru la sa kër di tas jàppal na ñoo maase parce que léeg-léeg nga di ko naan yaay yow itam kii du sa morom kii sa morom moom doom la ma ne waa léegi kon yow fekk na ay morom lañ ñëw loolu lay wax sa Baye Mbaye mu ne sa jabar jeeg sa yaay ñoo maase képp boo defee ne sa yaay ko mag rek kër gi yàqu ndeysaan waaw léeg-léeg nga gis maire yoo xam ne oustaz maire yu baax loolu day dëggal li nga wax waaw maire boo xamante ni sa waaye du bàyyi mu sedd du bàyyi dara mu jàll déedéet lépp lay contrôler mel na mi ngi door a mujj waaw très bien xam nga ne fekk sa yaay bu naan sa jabar ak li ngay ñaaw wala yaa ma gën a ñaaw am na maire yoo xam ne loolu loo xootte sa jabar ñu waaw moom day jabaram la topp fàtte na yaayam de ndeysaan waaye nag noonu la amee maire yu baax itam yoo xam ne ñoom yii yoo xam ne ñoom ndeysaan ñoo lay gën a bëgg sa jabar ji ndeysaan man yooyu ni may neexee Oustaz Mbacké waaw mère Sène maire seen waaw fii ci wetu sappoor yi la dëkk mi ngi muy dégg ndeysaan ndeysaan li ngay wax nii moo ma ko fàttali ndeysaan ndeysaan mère Sène dafa am ñaari doom yu góor na ma baal nag ndeysaan kenn ki mag yi takk jabar mère Sène yor leen maanaam nekk ak ñoom ci kër gi mag ji daal di faatu kon bàyyi fi jabar jabar ji tey ji ba noppi ñu jël si ko mu ne yaayam déw ma de jabar ji waaw laa ilaha illallah déw ma de yaay mu ne ko mère Sène mii ndeysaan li muy def ci ma ni ma yore mënoo ko ndeysaan bàyyi ma fii rek mère Sène xam ndeysaan waaw daal di nuyu woo léegi lu ciy pexe ma ne ko nan ko may frère bi ndeysaan ndeysaan mu ne ko kon te ñu laa may diw mu ne man mère Sène aw ma kuñ may ndeysaan ak bëgg laa amut bu la neexee taxawal ci mbedd ma fa la nga seen jën waaye muy dox nga ne ko kaay ma may la ko sama yoon ne ko ci loolu ndeysaan waaye yow laa bëgg man manu mère Sène yow laa bëgg wallaay ndeysaan doomu parce gor que li contre loolu sëñ Mbàkke di wax am na ci goro yi ñoo xam ne nuun la ñu mel dëgg la duñ yàq duñ jalgate duñ jaxase duñ ruubee waaw ñu am solo lañ am na solo de noonu laa ci goro yu jigéen goro yoo xam provoqué de am na ci jeeg yuy provoqué nag jeeg yoo xam ne ñoom duñ bàyyi mu sedd ñoom it bokk am na ñoo ne kay boo génnee de mars sax ñu diri la kàddir yàlla boo ñëwaat wa shukran amin ci am na laaj solo solo Cheikh Ndiatta barkalla Seydi Sénégal moom léeg-léeg mu war a fee yomb waaye léeg-léeg itam suñu yëfi bopp jafeel ko waaw c'est important Imali jërëjëf Cheikh Diène Diatta ba ki toog Mbaba Mbacke mooy Babacar Lo Babacar Lo ñu ngi koy nuyu baax a baax mandaam boobu moom oustaz lu yàq jëf la doon wax maanaam xeet yooyu waaw maanaam luy jëf ak lu yàq jëf li ëpp ci li yàq jëf de bokkaale lay doon bokkaale ndeysaan la ko ñaareel bàkkoo ko bàkkoo jëf ya waaw cey ñaar yooyu moo gën a mën a yàq jëf la in ashrakta la yaxbatanna amaluk wallaay ndeysaan loolu da yàq jëf
laa tubtilu sadaqaatikum bil manni wal adha kon li gën a mën a yàq jëf jenn jëf ji mooy bokkaale waaw jeneen jëf ji mooy bàkkoo li nga def tey ñaar yooyu moo gën a mën a yàq jëf ci jëfi nit ñi wa shukran ci laaj ba am sala bi masha Allah jërëjëf waaw kay kee kaaraangi yoon mooy nuyoo waaw borom doo daanu yeeg tël yu xat yi ñooy nuyoo congaan fay naa la nuyoo congaan del song nag congaan day song kon jërëjëf Imaam lii daa bi ne loolu mooy Babacar Lo ki ci topp mooy son excellence président Pape Mor Diaw waaw son excellence Pape Mor Diaw moo nekk fële ca Japon moom day ci sourate Kahf la dem di ci ñetti laa tastalni an shay'in fa Luqmaan doon waxee fa Moussa doon waxee ak Luqmaan in ittabaatanii falaa tasalnii an shay'in hattaa uxris laka minhu zikran fantalaqa hattaa rakiba fi safina waaye fa mujjee qaala alam aqul laka innaka lan tastatii'a ma'iya sabra ñaari sabran boobu mu ne ko fa ba mu yeggee ca xale ba mu rey itam mu ne ko aqatalta nafsan laqad ji'ta shay'an nukran qaala alam aqul laka innaka lan tastatii'a ma'iya sabran qaala in sa'altuka an shay'in ba'dahaa falaa tusahhibnii. waaw jërëjëf laaj la bu rëy dëgg la oustaz ndax Moussa moo tëj daaraam di wuti xam-xam bu amul daaraam xam-xam bu amul ci daaraam waaw mooy Moussa dégg na fiq dégg na hadis dégg na siira ak ñoom seen yooyu waaye daara ji dafa manqué rusdu waaw dafa manqué rusdu waaw mais benn matière bu tudd rusdu moom la daara ji waaw ndeysaan moom la daara ji manqué dégg nga mu war nag jóg kon moom def lu jafe mooy boroom xam-xam bu sukkandiku ci boroom xam-xam ni moom ndeysaan lu jafe nga wax waaw tey mu war nag tëj daara ji wala mu delloo dongo yi mbaa mu yàkkale dongo yi ndeysaan ndax gis na ko ko raw waaw te waaw oui tey daal di ne xale bi gën a dëgër ci daara ji yow nan dem su ko defee man li ma jàngoon nu bokk jàng rus du maag yow mu ne ko acca mu ne ko nag léegi dañuy wut yóbbal bu dee yàpp bu ñu amee ñaari fan day yàqu bu dee ganaar day xëbb bu dee soow day sajji léegi nañu wut jën philosophie jën waxoon nga waaw jën waaw bu nëbee baax na waaw mooy géej gi ak a seer léegi wooy koŋ booy ko baax na mbàkki bu tooyee xepp baax na simid waaw jën moom mooy jën dëgg la jën moom di waaw mais économiste yi oustaz xanaa di gisuñu la loolu dégguñu la loolu laa yaakaar nag ci wàllu jën waaw ci wàllu économie rek wàllu économie waaw dégg nga mu ne kon nga bal jëni ñu dem mu def ko ci saagam wala mu def ko ci potam wala moo xam daal fu ñu jëm mu ne Majma al Bahrayni si Ndar lañ jëm ca bël ba ki may seeti foofa la nekk ba ñu demee ba agsi jën wa moom ñàkk nañ ko ndax am na fu ñu toll jën wa dekki dem ak moom loolu di lu yéeme ci kiimaan yi la bokk ñu demee ba Moussa xam ne nag su affaire bi nag mi ngi bëgg a métti parce que ku ti xam-xam it daan métti rawat na seet koo gisul xamul way mu yëg nag su laqad laqina min safarina hasan nasaba vraiment man sonn naa ndeysaan léeg-léeg moom ci tukki yi daan ne ko nag indi añ bi ndeysaan ñu xewla te jàll mu ne ko wéy rey ma waay jële donga laa ko wax waaw léeg-léeg mu am de yéex na ko seetlu lu xew mu ne ko ba ñuy tollu gàndong waaw gàndong te tëdd ca ker garab ga jën wa daa dekki dem mu ne ko lay wax ni mu ne ko nu la def de mu ne ko foofale ki ñu seet nekk waaye donga bi fàtte ko wax waaw nekk ci programme donga jeex na mu ne ko joxoñ bi mooy fu jën wi dekkee fa la waaj a nekk kon nag nañ départ ñu départ topp seen tànk yi Mbàkke topp seen tànk yi ba agsi
sadal fa wajada abdan ba ngal sa baara abdan min ibadina aatinaahu rahma wa allamnaahu min ladunaa ilma tey ñett yi moo nekk ci sëriñ bi muy seet si te ñett yooyu moo nekk Moussa jàpp ne nekkul ci moom mu bëgg ko wuti ci borom xam-xam abdan rahmatan allamnaahu ilman tey min ladunaa ilma tey kon il faut ñett yi am ñu mën a jël ci yow dara waaw barki démb dañoo dal benn borom xam-xam bu nekk RTS Oustaz Mouhamadou Diop waaw Mouhamed Lamine Diop waaw tabaarakallaahu ñett yi la indi woon ci jotaay ba keroog ci 30 minutes dëgg la kenn mosu koo gis yàlla na ko yàlla sàmm amiin yaa rabbi sëñ Mbàkke bi Moussa ak see fekk sëriñ boobu da ko xool rek xam ni kii la nër góor gu góor yu gu sérieux waaw gu dal waaw goo xam ne gi du toog ci biir mboola mi fu ne loo xam ba di ko laal Moussa ne ko hal attabi'uka ala an tu'allimni mimma 'allamta lu mu ci teg rushdan loolu la ñu wut si Moussa rushd la ñu wut si Moussa rushd la ñu wut si moo tax daayira bu tudd al mustarshiduuna wal mustarshidaati oh laa ilaaha illallah waaw te lu am solo la tey ñoom yàgg nañu yéemu ci moom lan mooy rushdu googu Moussa doon wut waaw kay rushdu sëñ Mbàkke benn yëf la joo xam ne bu nekkee ci nit liñ koy lor moo ëpp li muy lore liñ koy lor moo ëpp li muy lore mën na si na koo lor mën naa lor waaye liñ koy lor moo ëpp li muy lore rushdu mooy nit koo xam ne kii mën naa dëkk ak jaan ci mpax te duñ jote dara dëgg la rushdu mooy koo xam ne kii fu mu toll moom mi ngi seet waaw man ndax mat naam déet waaye du joxoñ kenn naan ko yow mutoo yow boppam a ko yitteel est-ce que loolu Moussa xam nga lu tax Moussa dafa xëy di waaraate di waaraate sëñ Mbàkke ba 19 heures allahu akbar Xaadim Sàmb fàqifal rek jay ko waaw ndeysaan léegi sëq mi ci balaago ne ko soq mi ci bàllaago barke ji mi ci ñaani ndeysaan bandi sa gii ma xam de yaa fi raw wallaay bëkk bi géeg bàbb ko ma jaay doomi Imraan ci mu waay yow li yàgg di frère Harouna ci waaw ndeysaan ba Moussa ne waaw te xam nga tagg yu yàgg baaxut tagg nii tagg wóorut bu yàggee nga yëlef sa mbubu dafu fi afahil madahina turab turaba bala tagg baaxut yonent bi ko wax sallallahu mu ne nee na dana tagg nit ba dugal ko ci cin bàyyi leen taggaate bi taggaate bu métti bi cey waajal aussi bi Moussa ne sogg rek sunu borom ne ko yaa ngi bëgg yegg sa bopp kat waaw terewoo fi woo fi léegi nag loolu mu yëgoon ba raw ba sëñ Mbàkke ba defee ne moo fi raw bu rus du amut loolu mooy ñëw wallaay bu rus du amee nag lu ñu la tagg-tagg da ngay gësamu rek toog dëgg la oustaz wallaay wax nga dëgg non c'est extraordinaire wallaay wax nga dëgg xam naa njàngale mi dafa xóot ci li ci nekk wallaay yàlla waaye baatu tagg wi rek buñ ci taxawoon mu doy sëkk waxtaan wallaay yàlla xam na xanaa xam ne oustaz dafa mel ne am nañu sànk ñoo xam ne aw tagg leen sànk waaw déet sëñ Mbàkke nit ki dañ koy tagg ba mu yàgg mu ne kon ñii li ñu wax dëgg la yàqu nga déet oustaz xoolal ku jógee dëkk ba wàcc fii ci orel bi yorum mbuus waaw dafa goo Dakar juróomi at ñu lay tagg naan la borom Dakar borom Dakar ba nga gëm ko maa gis kuy baatare xaalis ñu naan ko borom Dakar muy baatare bàyyi fi Abdoulaye Makhtar Diop waaw xam nga tagg yooyu ak it xaw ma DC xaw ma PDC léegi réew mépp ay DC lañ réew mépp da ngay gis koo xam ne day journal yow ñu naan ko DC muy aju muy aju wax leen ci loolu waay oustaz li nga wax nii waaw sa maam si laaj maag daa mel daf di ko am fu mu radiyallahu waaw minal adab tarkul adab waaw sëñ Mansour mu ko daan firi minal adab tarkul nee na bokk na ci lii yàqal ni bis bu leen ne am nga xam-xam ba nga taxaw ci seetu bi ne gars yi wax nañu dëgg waaw yàq nga xam-xam wallaay léegi Moussa bi ñu ko taggee da caa bëgg da caa dafa yëg ci yaramam ne bëgg na ci suñu borom corrigé ko mu ne kon li tax ma bëgg ci tagg wi mooy damaa manqué rusdu naa dem wuti ko allahu akbar mu jaral ko suñ Mbàkke dox li mu dox xiif ci àll bi mar ci ba laaj añ te boo pouvoir yëpp mi ngi ko am far añ ba amut far añ ba réer allahu akbar dégg nga dafa daaneel rek sëriñ ba ne ko innaka lan tastatia maaya sabra wallaay wa kayfa tasbiru ala ma lam tuhit bihi xubra
walaay ndeysaan. nit ku réere lu xam. mën naa wedd loolu mu réere fekk lu am. moo tax yaakaaruma ne da nga mën a muñ ànd gi ñu ànd. waaw parce que. ndax yi may def boo ko xamul. am noo ko tuddee. dañ tàggale ci xam-xam ba noppi. waaw day am jaay maa xam yooyu day am. kera ba suñu aadi ne jeef ca jàkka ja fekk Cheikh El Hadj Malick radiyallahu taala anhu ne ko man day ku ma àndal ci yàlla lay wut. wax a wax ba jeexal fa saw jàng toll mu ne ko tar naa alxuraan bind naa ko jàng naa risaala ak laxdari la wal ak saani lim bam jeex mu ne ko mokkal nga Faatiha. wax góor gi da moom tam ak yooyu mu jàng yëpp. góor gi fu mu génn mu ne ko mokkal nga Faatiha. suñu aadi nee na keroog laa tàmbalee defaru. góor gi fu mu génn kawe na. suñu aadi nee na keroog la tàmbalee defaru. wallaay oustaz yàlla xam na ko xam nga ne kooku balaa kaalawu xam. mokkal nga al-Faatiha. tey Seydi Hadj Malick. nee na keroog la tàmbalee defaru. cheikhun taqiyun la yazunnu bi ribat. ndeysaan. ala istiqamati ala man sa jël bi ni muy civilisé moo ma jaaxal. jël boo xam ne ci Cheikh daal cay yem jël da ngay daanu ñuqi. dégg nga mën na cheikhun dégg nga taqiyun. léegi kon ma waxee. waaw. Moussa daal di koy assuré. ne ko sa tajiduni insha allahu sabira wala asi laka amra. te loolu la ñu ànd ak sëriñ nag. looloon mat naa affaire bu jafee nga noonu. sa tajiduni insha allahu sabira. sabru ci ki ànd ak sëriñ. Oustaz Alioune. waaw. mooy ki nga àndal nii. bis boo bëggee ci daraja ji mu yor. sabru jeex na. boo bëggee ci alal ji mu yor. sabru jeex na. boo bëggee ci moom daal moo tax soo seetloo sunu mag ñi. waaw. ànd daf metti. soo seetloo sunu mag ñi. kañ. ki ñuy jox mu nekk sëriñ bi. bu toogee ci lal bi duñ ci toog. parce que la ilaha illallah. bu nekkee ci néeg bi duñ ci dugg ak mbaxana. duñ ci dugg ko daal. dëgg la sëñ Tuubaa bi muy jàngal maam Seex Ibra Faal. ànd seen ànd. ci seen jotaay bu njëkk. waaw li njëkk doon wax. mu ngoog léeg-léeg gis ko xam ne bu ñëwee sax du nuyoo day fott. bañ jox ko ndigalu. gis nga sabru demal ci alxuraan suuratul Xujuraat. walaw annahum sabaru hatta taxruja ilayhim la kaana xayran lahum. wallaahi ko dëgg. waaw. parce que ànd ak sëñ baa ngi ne ko sëñ bi waxtu jot na de. di soññee julli rek. bu doon julli kay baax na. neel benn. wala asi laka amra. waaw. mooy doo ma digal lu ma defut. waaw du ma la déranger. loo ma digal dama koy def ba noppi. parce que Oustaz Ahmad Dame Ndiaye day wax ne su fekkee ne. ki nga ne mooy sab sëriñ. bu la convaincre doo def lim lay digal. amul goo sëriñ. lu metti la kilifa goo xam ne looy wax sa njaboot da nga leen di convaincre ba noppi. waaw di indi argument. xam nga wala asilaka amri ji amul alif ak laam. déedéet. waaw. wala asilaka amra. mbir mu man di doon. très bien. boo ne ma dugal teen doon ci puy door a seet ba xam lu xew. kenn ci sëriñ si daa toog ba mu yàgg jàpp jot mu ne amul ndox mu ne dem la wuti ndox ku ne dugg ci ndox. am ku dem jël sa tarak rek ni teen ba puy. daal di kuy duy ne kaa leen génn ma. macha allah. koo kay taalibe nag. macha allah wóop kon ki daan ànd akub sëriñ war naa xam ne moom day sóobu ji kon. maanaam asaalik xam ne sóobu gi dafa am yum laaj. moo tax sëriñ si bëgg mu bàyyee ko boppam. moo tax sëriñ si bëgg. jàng tuuti dooru jóguti. waaw. waaw parce que il faut mu xam. xissa bi loolu dana ci feeñ. ndax Moussa. am na lu mu yor. waaw jàng na ba jàpp ne. li mu ko doon corriger fi nekk nii. c'est normal. waaw yi Moussa doon corriger. waaw c'est normal ci kaw. très bien. waaw dëgg la de. mu ne ko. sart bi nii la. waaw fa in tabaatani. fala tasalni an shay. waaw. bu ma def dara ba nga ne ma lii lu mu doon. mooy sart bu njëkk bi. mooy sart bu njëkk bi. xataa uhdisa laka minhu dikra. Allah Allah. mu ne ko loolu yomb na. loolu kay yomb na kay doo dégg dara. fantalaxa. waaw fantalaxa ay ci ñu dem. ci dem. muñ yàggul. ñu dem. problème bi njëkk am mooy. dañoo war a jógee Ndar jëm si Dakar. ñu taxaw ci pont bi. di arrêté oto yi ñuy bañ. ñu arrêté oto yi ñuy bañ. ñu ba 18 heures di bëgg a jot. benn waay romb faakub 4x4. à droite fi ngeen jëm.
ñu ne ko cil ma xam mbaakol mu ne yéeg leen fay gi ñaata la mooy dem leen di yóbbaale sëñ Mbàkke Xadir gi dugg rek génn benn marto ba toj pare-brise bi ndeysaan wallaay laa ilaaha illallah oustaz ci ku xamul nag loi ku xamul lu dul loi nag waaw faaw mu wax Moussa ne ko mais yow man kay maa ngi jaaxle sax ci waaw mais yow yóbbaale la ngay toji para bi ah loolu def de Xadir mii laqad jiitu say an nukkuram waaw def nga lu bon waay waaw maanaam taalibe bi moo mujj wax li sëñ bi waaw teyu ko mais yow def nga lu bon waay teyu ko nees koy defe dara nga jëm ñu defal ak oto bu ligg si bi non yow tam vraiment sérieux woo quoi ah c'est sama borom wallaay gis nga waaw ndeysaan bindu yu réy nag billaahi c'est mu ne ko sëriñ bi da merul de waaw déedéet sëñ bi merul waaw moom am na rusdu waaw ndeysaan waaw nu mu ko doon xaala mu ne ko alam aqul laka innaka lan tastati ma'i sabra waxuma leen mënoo muñ waaw waxante wuñu woon lii Moussa it fàttali ko Moussa ne ko waaw kon mënumaa muñ jéggal ma waaw jéggal ma ndeysaan ce mu ne ko baax na laa tuwaaxis ni maa nasiitu waaw laa tuwaaxis bu ma ko jàppee kon ñu dem baax na ñu wéyati sa Ali waaw naka ñu wàccil ma xam mbaakol waaw Xadir seen benn xale mi ngi sol maillot Ronaldo waaw di tël bal bi di ko xëcc yoo xam ne Ronaldo mu njëkk ma wala mu mujj mi mii waaw di ko xëcc ko tëll ko def yëpp waa ji génn martam rek toj bopp bi rës xale ba seddu guy waaye Xadir nii baax na di leen ko bos Moussa ne ko foofu nag la ko wax fee ma say an imra la ko wax waaw fii say an nukkura la ko wax bër bi yaa bon yaa néeg kii nga xam ne su màggoon Barcelone la jëm waaw ndeysaan nga rey ko comme ça nii yow wallaay wax nga dëgg deret ji di tuuru fu ne cey xatal nafsan zakken bi xayr naf xayr naf laqad jiitu say an nukkura mu ne ko lu ma la waxoon ndeysaan xanaa ñaar mu ne ko in saaltu ko an shay'in ba'da falaa tusahib Moussa sax moo indi moo jeexal ànd bi waaw bu ñettee dëpp ma waaw bu ñettee mën naa dëpp pourtant amaana mën na bu ko waxoon woon leneen sax mu ànd ak moom waaye as góor la nag daa metti dëkk ci dama koo fàtteeg baal ma rek comme ñett na waaw comme ñaar na bu ñettee dëpp ma bu ñettee baal ma dëpp ndeysaan ñu tënk ko ci sëñ Mbàkke ba mu ñëwee ca dëkk ba gannaaw rey na fa xale ba ba yooyu sotti ñu ñëw nag sarax añ mukk may la ñu ndox mukk fu ñuy dal mukk fu ñuy fanaan mukk dëkk bi soxor nañ dañoo itam waaw tabaraka la léegi nag kon nañ jàll ci beneen dëkk nañ dem Pekkees waaw ñuy génn ci Mbaxam Mbaakol jëm Pekkees mu fekk fa miir bu daanu mu teg bagage yëpp dem jëndi ciment jëndi fer jëndi béton ñëw ne day miir bi waaw moom lu yoonam ci miir bi loolooy affaire bi dëkk bi mayuñ la dara nga leen di miireel dégg nga bi muy defaree ba noppi ba raxasu nag Moussa ne ko gis nga fii journée 1000 fa si 1500 la bu ñu joxoon ñaari 1500 muy 3000 ñu mën cee añ pourtant tey aayut nag waaw tey li mu wax aayut mais aay na ci sëriñ waaw parce que mi ngi indi sëriñ bi ci logique da koo corriger diplomatique waaw diplomatique waaw ci diplomatie da ngeen ci logique waaye mbokk yi teg leen seen baaraam waaw jar na ko daa mel ni ci ngi yëglu macha allah waaye daal Pam Mor Diaw del na ci daara ji sóoratu Kahf lii moo tax yunti bi nee na ñu koy jàng chaque àjjuma nañ ko jàng ndeysaan macha allah mu indil ñu actualité bari nay bagaas boo jegee looy indi incha allah soobee sunu borom maa ngi dàmbalwaat yonte yàlla aadama ndax daaneel naa ba ci Mariama dama ngi delluwaat ci moom aadama alayhi salaam nag ñu door ko incha allah bu 22h30 jotee dinaa ñëwaat ànd ak Aliou Ndiaye ñu ñëw ci almin Alaaji Sëñ Mbàkke si la yow loo indi jërëjëf Oustaz xam naa boo noppee ci tafsir bi damay bàyyee sama waxtu ak waa kaan bi waa Desk Sport Alaaji Malick Ndiaye ak Alaaji Papa Dieng ak Korsu bu ko defee ñu ñëw waajal nag 17h ci match bi incha allah man maa ngi ci suuratu najm tey nag maa ngi fooy seetaan match bi ci kër ga incha allah daaru cub ça dépend waaw yaa ngi ci maa ngi ci suuratu najm man tam maa ngi ci suufi Moussa lu ci nekk fan la kele ya toll kele yi nga doon wax ak yooyu waaw suba laa bëgg a tàmbali non lundi laa bëgg a tàmbali joxe kii joxe joxe enregistrement yi
déedéet demande sponsor yi. ah d'accord incha allah. macha allah. kon nag ñun tam ñu ngi sóor nañ mi lan moo nekk ci suufi Ibrahima wa Moussa. incha allah fukki yëf ak ñaar ña nga ca. ku tàmbali ko lim ak ñoom seen yooyu. macha allah mbokk yi lu jub ci wax ji sunu borom la lu jubut du moom ñun ñi. yal na yàlla sàmm nu sàmm leen aar nu aar leen. yal na yàlla defar seeni mbir defar suñuy mbir te def ci suñuy poos dara. wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.